أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه لما ربنا نل راجعون مغن خنا yow haddina ni nga nu def inna lillahi wa inna ilayhi ne ma rabbuna nel rajihoon moo gën xanaa yow haddina ni nga nu def saqi nga tey sun woowa xiin bu masaan di taw ndab yépp niin yóbbu nga tey ku ñépp miin yóbbu nga mbër mu rëy jëjëf cey alxuraan fo xala jëm sa waaja sëñ Mataara dem tey ñàkk nga ko mustaham ji jëmmu kay raw na ba wif tey booba tap fun koy jëlee tey sëñ Mataar moo darale mboolem lu baax la dajale bu mam gu rëy gën ak la bif sëriñ Mataar jenn du maas laaj leen ko baq rabbanaas tey alquran dana ko raas fu muy jëlee te yooya sëf tey alquran dana gëlëm ndax ñàkk na tey xaritam bu masaan na gis ko wetam xol baak bëtam ba daawul raf quran la defoon ci xolam quran a jeexal alalam tey sëñ Mataar yaa bari ndam tey danga xam ne xam nga yëf lebal nga buur bu mën a fay yoral sa boŋ ta dal di xëy tey danga xam ne géej du lay fayeekul nag yow rëy nga jëf joowul fa kër ga xiliin nuyul ma xayrul mursalin nuyul aba bakar ta teen xanaa gisoo Seex Bamba faf jekkil ta toog foofaay sa kër jëf nga jëfi ahlu badar jigéeni hóoru nañ la wër yow geegunul bay nga salaf Masamba Tuurem Abdulaat te nga taxawulu nag ñëwaat ba say rongoñ fer nga dikkaat ji jëmm kët kenn du ko cof أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم